mbokk jullit bi ab laaj a ngi nii boo xamee ne soo ko laajoon Serigne Touba lii la lay tontu. laaj bi mooy dangaa ñëw ba ci sëriñ bu mag bi dangaa ñëw ba gis sëñ Touba daal di koy laaj ne ko sëriñ bi maa ngi lay laaj ana lan mooy li nga xamee ne mooy li gën a rëy ci li nga xam ne murit bi dina ko def. déglu li la sëriñ bi di tontu. kon ñu bàyyi xel ne murit bi li ci sëriñ Touba jublu mooy képp koo xamee ne namm naa dem ci yàlla, képp koo xamee ne ngërëmal yàlla ñor na la, kooku soo ko yëgee ak soo ko yëgut ab murit nga. ndax sëriñ Touba moo waxoon ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. mooy murit foo ko fekk du bëgg dara lu dul ngërëmal yàlla. kon képp ko bëgg ngërëmal yàlla rek xamal ne am murit nga. laaj bi nag bi nga ñëw ba ci sëñ bi daal di koy nuyu warmal ko daal di koy laaj ne ko sëriñ bu mag bi sëriñ Touba maa ngi lay laaj lépp li murit bi di def lan moo ci gën a rëy. déglul tontu bi. tontu bi mooy sëriñ Touba dafa wax ci Masaalikul Jinaan ci téeréem bii di wax Masaalikul Jinaan daal di wax ne saxoo tudd yàlla mooy li nga xamee ne moo gën a rëy ci lépp loo xam ne murit bi dina ko baril, dina ko def lu bari. kon ñu xam ne tudd yàlla lu am solo la ci lislaam te tudd yàlla mën nañoo wax ne mooy jaamu yàlla gi gën a yomb ci jaamu yàlla yi ba pare ëpp ci tuyaaba. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne tudd yàlla nga nekk di wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah ay subhanallah alhamdulillah ay allahu akbar yu mel noonu moo ëpp sax tuyaaba nga jëloon sa alal jël ay or di saraxe. moo ëpp tuyaaba jihaad di xeex ci yoonu yàlla. façon jaamu yàlla yëpp tudd yàlla moo ci gën a yomb ndax fi nga toog mën nga di ko def te moo ëpp tuyaaba mboolem xeeti jaamu yàlla yi. kon waxi Sëriñ Tuubaa mooy amma dawaamu dhikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. mooy tudd yàlla saxoo tudd yàlla mooy li gën a rëy ci lépp loo xam ne murid bi dina ko bari, dina ko def lu bari. bi la sëriñ bi waxee loolu mu mel ne da nga am mbetteel am ak jaaxle ci li mu wax ndax yow jàppoon nga ne xëy na jàppoon nga ne laneen la sëriñ bi di wax sëriñ bi wax la lii mu mel ne da nga am ak jaaxle toog di déglu. sëñ Touba daal la ci yokkal ne la daal lay wax ne la lépp lu ñuy wax mboolem façon wax yi li ci gën mooy ñaari baati seede lislaam yi te mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ngay wax ne maa ngi seede ne yàlla allahu amul benn yàlla bu koo xam ne amul kenn koo xam ne yàlla nga ku dul yàlla suñu borom. maa ngi seede ne sayyidina Muhammad yàllaa ko yónni. ñaari baati seede yi lépp lu nit di wax lépp lu génn ci sa làmmiñ xamal ne lii moo ci gën. su la neexee nga waxee ko noonu nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. su la neexee tamit ngay wax ne laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah rek. kon loolu loo ko gën a bari rek xamal ne mooy wax ji gën ci wax yi mooy li ëpp tuyaaba ci wax yi. kon loolu mooy bu afdalul aqwali fil marami kalimata shahadatil islami. bi la sëriñ bi waxee loolu mu mel ne da nga am ak jaaxle ba tey bëgg mu gën laa leeral loolu nu mu demee. sëriñ Tuubaa daal di wax ne la doy na la sëkk rek nga xam ne yaari baat yooyu laa ilaha illallah muhammad rasulullahi ñoom ñaar la ñuy woowee pirib àjjana. àjjana su fekkoon am na njëkk buñ koy jëndee xamal ne di wax yaari baat yi laa ilaha illallah muhammad rasulullah mooy pirib bi nga koy jëndee mooy njëkk bi nga koy jëndee. te loolu mooy li sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan naan xasbuka fiha annaha tudaa thaman jannati rabbina li dafiha fitan. kon xamal ne àjjana su fekkoon am na lu koy jënd am na prix bu koy jënd am na njëkk kon mooy di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. kon nga bàyyi xel ne loo ko gën a bari rek muy gën di baax ci yow. day jar sax nga jàppal sa bopp ab lim boo xamee ne bis bu nekk nga def ko nga ne fas yéene naa bis bu nekk naa ko def téeméer yoon wala bis bu nekk naa ko def ñaar téeméer yoon wala bis bu nekk naa ko def ñett téeméer yoon. jëlal daal lim boo xam ne di nga ko mën a saxal rek nga di ko saxal di ko def laa ilaha illallah muhammad rasulullahi. soo mënee ba yegg nag ci sallallahu alayhi wa sallam di mu gënati ndax boobaa da ngay boole lépp da ngay boole waale julli waale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon da ngay wax laa ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko baamu ba li nga man mu nekk loo xam ne daal li ëpp solo mooy nga saxal ko xool nombre boo xam ne ni nga ko mën a saxal nga saxal ko. bi la sëriñ bi waxee loolu nag mu mel ne da ngaa am beneen laaj booy laaj sëriñ Touba mooy da nga koo laaj ne ko sëñ bi maa ngi lay laaj yaari baat yooyu lan lay jural ki koy def ki koy sikkar. mu daal lay tontu ne la lim lay jural meññeen bi mu lay jural mooy
da lay jural ak tawxiid wéetal suñu borom lay jur ci sa xol ba yàlla doo ko bokkaaleeg dara. tawxiid gi mu lay jural nag moo gën a fort sax tawxiid yi ñuy jàng ci téere yi, waaye tawxiid bi mu lay jural mooy wéetal yàlla gi mu lay jural mooy wéetal yàlla bi ñuy wax tawxiidul aarifin, mooy ñu xam yàlla ni ñuy wéetale yàlla fa ñuy teg yàlla. wéetal yàlla googu la lay jural mooy soo bari lee looy wax laa ilaha illa muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mooy bindub tey bi di waxi Sëriñ Tuubaa lu mat a jàpp, lu mat a bàyyi xel. seen mbokk Moustapha Mbacké Al Istikhama. bu leen fàtte ngeen abonné suñu chaîne YouTube mi ngi tudd Oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.